man géejawaay laa jógee atelier téer laa yor dama ko tëj ñëw suba ba léegi sama client yi may woo pour ma ñëw liggéey si mais dafa am loo xamante lu ëpp duuru ci réew Macky Sall bañ koy fal lii taxul woon muy indi ci réew mi ay problème yu dul jeex. ñu kontaan ñun ay yaay lañu danoo sonn sunu bërëm kër yi seen salaire yi yoruñu ñu lu waa seer na ceeb seer na duulin seer na. na jënd na dem suñu yëstu na jàll bu ñu jàll ñun fii bëgguñu ko. fan yi naqar ak tiis dafa feeñ ci kanamu sénégalais yi moo xam góor la ba jigéen moo xam mag la ba ndaw moo xam kuy liggéey la ba kuy jàng saa su ne ñu ngi génn di ñaxtu di joytu ngir ñu fajal leen seeni jafe-jafe mais daa mel ne nopp bi leen nit war a dégg dafa tëx moo tax seeni jafe-jafe mënuñoo fexe ba mu faju damay dégg ci ñenn ci nit ñi naan ñiy ñaxtu politicien moo tax ñuy ñaxtu wala ab parti politique naam loolu am na waaye tamit li ëpp ci sénégalais yi génn dëkk bu metti dëkk bu tar dëkk bu bari ay jafe-jafe moo tax ñuy génn di ko joytu lëndëm gu ànd ak buggal taw a jeex ci ñoom man li ma ci gën a metti ba metti ma mooy ñiy wax ñiy génn di ñaxtu ay irresponsable lañ njumte gu rëy waaw ndax ñiy génn ñu am ay ambition lañ ñoo xam ne dañoo am ay gént war ko soppali dëgg ñoo xam ne ay boroomi njaboot lañ ay kilifa lañ ñoo xam ne ay xale lañ yu gis seen réew ni muy doxee neexul seen réew ni muy doxee baaxul seen réew ni muy doxee jaar yoon ñi ne dañ koy tegaat ci yoon ñi ne doxalin réew mi dañ koy soppi nga naan ñooñu ay irresponsable lañ. ñun maa ngi liggéey man électricien laa dama bàyyi sama liggéey ñëw man duma chômeur mais ñun Sénégal moo ñu ñor ñun ay patriote lañ. ñun xeex bi ñun ñooy borom ñun borom bi jaaw yi ñun borom bi jaaw yi xeex bi ñooy borom lu tax man la ñooy borom ndax dafa dugg ci suñuy valeur bëgg a def suñu sët yi ak suñu doom yu góor jigéen ndax ñun toll nañ ci moment boo xam ni dañ ñu ñaan ñu baay wala maam lii du seen xeex yéen kon boog mag ñi ñoo war a ñëw. wane sa bopp ak bëgg fes warta tax ngay xas sa population déedéet te aussi tamit damay dégg ci ñenn yi naan xale yi génn di ñaxtu ñooñu dañoo réew kon réewane gi ñi leen ko teg mooy ñi leen jiite ndax ñooñu ñoo yore réew mi niñ ko war a yore moo tax xale yi di génn lii dëgg dañ ko war a wax ndax fi kat ku fi dee yaag sa bàmmeel waaye fàtte na am na ñoo xam ne sax gëmuñu bàmmeel ak mbugalam ndax dañoo topp àdduna ak i poñu tam li tax sénégalais yi di génn di ñaxtu di jooy saa su ne yii rek moo ko waral mbokk mi yow mi may seetaan dama bëgg nga digloo ma sa xel te bañ a topp xol bi bul xool jëmm ji mais xoolal kàddu gi loolu moo ci ëpp solo yow mi nga xam ne abonné go abonnel te nga laal kër bi waaye tamit bu leen fàtte di partager vidéo yi ndax partage bi daf ñuy yokk doole di leen like nag vidéo bi bu baax a baax ngir tamit doole ji di gën di yokk ñu ñëwaat. bi ci njëkk mooy jafe-jafe dund gi jafe dund gi nag dafa yaatu bokk na ci famille yi seen nekkin am na ci famille yoo xam ne seen nekkin dafa doy waar dëkk bi dafa dëgër ci ñoom mooy ji nga xam ne seen loxo jotul ginnaaw waaw ñoo ngi noonu tartar yi ak métit yi yàq na seen dund duñ mën a am duñ dundalee seen njaboot luñ dundee sax da leen di jafe ndax dund gi dafa seer waaw foofu dama fiy taxaw jëmmi Sénégal léegi bokk na ci dëkk yi gën a seer ak dund dëkk yi gën a jafe ak dund waaw bu njëkkaan ba masaan am téeméeri dërëm da ngay mën a dundal sa bopp dundal sa njaboot waaye léegi boo duggee ci marché bi lépp loo laal danaan la bul ma laal ndax dama seer suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi dem marché saa su ne dañuy joytu ndax dundu gu seer. sunu bërëm kër yi seen salaire yi yoruñu ñu lu waa seer na ceeb seer na duulin seer na 5000 lañ ñu daan jox léegi il faut nga takkale pour togg àddina metti na Macky na ñu yërëm. luju bi dafa seer ceeb bi yokku na diw gi ne ko dannu ma sukar moom waxaale ma ko te jamono ji ñu ngi ci 20e siècle pour man dund gi dafa war a gën a yomb ndax kat àdduna bi avancé na ci technologie ak technique gu dundin ak kon boog lan moo des jëmmi poos yi dafa oyof bërëb liggéeyukaay yi amatul xaalis góor yàlla bu fi gis mu ngay xalaat bopp ba fees tell ndax lan ndax dafa amul lu mu dundalee boppam sax bay dundal njabootam
Sénégal liggéey yi nga xam ne bokk na ci liggéey yi ëpp solo dañ leen di soofantal waaw dañuy dem bay xoole ki nga xam ne moo koy def ku échec ci dundam te amaana du loolu li ci demee ni ki baykat bu ndaw bi kooku noonu yaa ngi koy xeeb mais bokk na ci liy dundal Sénégal ma joxaat la exemple maçon bi nga xam ne dafay manœuvre kooku noonu yaa ngi koy xeeb mais bokk na ci ki tabax fi nga dëkk kon bul xeeb kenn même ba ci ki nga xam ne dafay taaba ba jaaykatu bitig bi wala bitig mbagg bi wala ki nga xam ne sax dafa nekk ci njaay mu sew kooku noonu bokk na ci ñi fay état façon liggéey yi ñoo ëpp ci Sénégal te ñi ciy yëngu duñ ci gis seen bopp waaw te gisaatuñ dara loo xam ne moom lañ war a def ñenn ci xale yi nag amuñu liggéey waaye buñ leen jàppe li nga xam ne mooy yaafus ndax ñu ëpp ci ñoom dañoo jàng ba am capacité ci benn mbir ñu war cee am liggéey duñ ci am liggéey état taxaw di leen seetaan li ko waral mooy système mu njàng mi dara da cee baaxul fan yee jàll defoon naa benn vidéo di wax li nga xam ne moo tax ma bañ école nañ ci delluwaat ñu xoolaat vidéo boobu daal di ñëwaat. diglul ma wax la li tax ma bañ école bi ci njëkk mooy doo xam sa talent waaw ndax école day muur sa talent liñ lay jàngal du laale ak dara ak li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg. ñaareel bi dalay tardeel ci sa vie waaw ndax diir bi nga fay def dafay yàgg lool te mën nga faa jàngee ba jóge fa doo xam sa mën-mën rawatina boo fi jógee da ngay mel ne ko tàmbaliwaat sa vie. bu mujj bi école du la jàngal àdduna waaw comme naka ngay def ba réussir ci sa dund mais ñun suñu système bi xorom na de dañuy théorie rek waaye pratique zéro. lii nii lu am la ñu bëri dund nañ ko wala ñu bëri gis nañ ko waaw lii nag day tax xale yi toll ci am jàng di gaaw a bàyyeeku wala di gaaw a découragé wu ndax li tax dañoo gis seen i mag jaar nañ ci am jàng mais dara saasawut ci seen dund daa mel ne sax njàng mi da leen a gën a yaafusloo mais loolu lan moo ko waral mooy école yu bon rek ak ñàkk fonk ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi. Sénégal boo doonee doomu baadoo la boo moytuwul sam njàng du baax wala sam njàng du sori lii nag moo fi war a jóge lii moo fi war a jeex ndax réew mi ñépp ci lañ te Sénégal ak yomb defar waaw ñi fi dëkk lu neexal seen dund ak lu yombal seen dund ak yomb waaye nag yàlla daf ñoo nattoo ay njiit yoo xam ne njiit yu doy waar lañ njiit yoo xam ne daa mel ne suñuy rangooñ moo leen di bégal. waaw lii dañ ko gis sa réew mu métti lool ñu lay tere nga kaas ko mais ana ak doomu aadama ci réewam Sénégal xanaa réewu kingdom la ba ko sëqat buur daal di jël sa nafs mais ana démocratie. ñaareel bi mooy démocratie nag ñu bëri dañ koy dégg waaye xamuñu ko waaye nag bàyyi leen ma faram fàcce leen ko jëmmi baat bi di démocratie ci cosaan la làmmiñu grec maanaam ñaari baat la baat bi si njëkk mooy demos li muy firi mooy population beneen bi mooy kratie li muy firi mooy gouvernement maanaam mooy teg benn gouvernement boo xam ne ki koy jiite population bi ñoo koy tànn wala ñi koy jiite population bi ñoo koy tànn ci tànn goo xam ne nag day ànd ak liberté ñu jaarale ko ci ay élection ki nga xam ne moom lañ jiital ci boppu réew mi du am pouvoir bu mat sëkk parce que lépp lu muy tere ak bépp sart bu muy teg ci réew bi dafay am bànqaas yu muy diisool bànqaas yooyu nag dañuy aju ci li nga xam ne mooy population bi. démocratie dafay aaye maanaam suñu maa am opposant démocratie dafay aaye doomu aadama sëñ te wax déglul àndiroo xiiwut nee na démocratie mooy population bi ak gouvernement bi boole seeni xalaat ak seeni jëf ngir bokkandoo tabax réew mi. bu fekkee docteur John dani démocratie mooy askan wi am àq ci jiite gouvernement bu jubóowut ak population mu ngi feeñ fii ci sunu réew. benn li ñu naqari ci la ñuy dox ñaar lépp lu ñuy def daf ñuy deltoo ginnaaw sunu alal ñu jël ko pasar pasare sunu naqar mooy seen bànneex ñoom daal dañuy dundee rangooñu baadoo la mooy siim cere buur ku ànd ak ñoom def lu ko neex sàcc bu bokk ci ñoom ñu rawale la lii lépp ñu koy dund ci sunu réew te lii lépp démocratie daf koy aaye xañ nit ki mu jiite te loolu daa mel ni yàgg naa feeñ fii ci Sénégal kuñ jox nguur nga ne kenn du mu wut ba tax na parti politique bu jug nga daaneel opposant doo ko nungoo am kenn ku lay gàllankoor doo ko bëgg ci li nga xam ne mooy sa nguur population bi far la nga def sa bopp buur
loolu noonu démocratie da koy aaye. xañ nit ki liberté lu la neex def man li ma jaaxal fii ko fi falu sa discours daal di soppeeku. bu laan wax nit ñi dañ leen a war a jox seen àq moom bu faloo xañ nit ñi seen àq. population bi dañoo war a jot seen moomeel falu ba noppi jël moomeel nit ñi di ko pasar pasaree lu fi baax nga daal di jaay ba noppi ndóolal population bi.